asalaamaaleykum yéen mbokki internet yi tey dama bëggoon ñëw rek pour ñu waxtaanee lan mooy réseau informatique comme ni ma ko bindee nii en français c'est quoi un réseau informatique dafa nekk question boo xam ne nii simple na mais réponse bi am na ñu bari ñoo xam ne dañuy xaw a jaxasoo pour man koo xam lan mooy réseau informatique pour pour mën a kii daal décortiquer question boobu. léegi lan mooy réseau informatique na ñëw ci page bi comme ni ma ko bindee fii rek réseau informatique comme ni ma ko waxee en français un réseau informatique est un ensemble de machines connectées les uns aux autres maanaam machines yu dajaloo rek connecté wu seen biir loolu la ñu wooyee réseau maanaam bépp machine boo xam ne nii par exemple ay ordinateur lañ ci gën a xam wala soit téléphone wala yu demee noonu suñ connecté woo rek ensemble boobu noonu moom la ñuy wax réseau. par exemple boo jëloon si ñaari ordinateur nga connecté leen ñaari ordinateurs yooyu nga connecté loolu day daal di mën a nekk lu ñuy wooyee réseau waaw mën na kon mën nañu wax ne réseau informatique mën na commencer ci ñaari ordinateur wala de façon générale maanaam ñaari machines yu connecté wu rek loolu déjà mën nañ ko wooyee réseau informatique. léegi ñu ñëw fii ci page bi ci topp ma bind comment les machines sont connectées waaw machines yi nan la connecté wu nan la ñuy connecté wu seen biir ñaari forme de connexion moo am na connexion boo xam ne nii avec fil la maanaam ay fil ngay jël branché ci machine bi branché ci machine bi la loolu moom la ñuy wax connexion avec fil. am na ci connexion boo xam ne tamit connexion sans fil la maanaam machines yi dañu connecté wu mais du am fil nga xam ne maanaam seen diggante li leen connecté ci ngelaw li lay jaar mais du doon fil moom la ñuy wax connexion sans fil comme ni ngeen ko gisee ma bindee ko noonu. léegi ñu ñëw ci beneen page bi ma bind fii. connexion avec fil moom nan lay fonctionner comme ni ngeen ko gisee nii ci schéma bi dama leen ko schématiser bu ngeen xool ko par exemple lii ñetti ordinateur la ñu connecté wu ci li ñu wooyee commutateur en français maanaam bu dee anglais ñi koy wax switch mais loolu bu demee ba ci biir yeneen vidéo yi danaa leen gën a expliquer loolu lan lay signifier ñu demee noonu daal mais connexion avec fil nii lay demee da ngay jël ay fil nga branché machines yi seen biir noonu la demee daal léegi après nga ñëw fii connexion sans fil. comme ni ngeen ko gisee ni connexion sans fil machine dañu connecté wu mais du am benn fil boo xam ne day am ci biir maanaam connexion bi comme ni ma ko waxee rek ci ngelaw li la connexion bi di jaar loolu danañ ci gën a xuus bu demee ba ci biir tamit pour expliquer leen affaire boobu noonu lay fonctionner wala demee noonu. voilà léegi ñu ñëw fii moom bind fii connexion mixte nii moo ko bindee mooy loolu je pense que ñu bari ñu ngi koy dund par exemple boo nekkee ne da nga am benn genre par exemple appareil wifi. par exemple mel ni routeur wifi pour ñi nga xam nañ ko routeur boobu noonu mën na connecté sa machine yi nga xam ne machine sans fil lañ ak machines yi nga xam ne tamit ñoom dañuy utiliser fil pour mën a connecté wu ci routeur bi waaw par exemple boo nekkee ne yow da nga nekk sa bureau wala demee noonu mën nga am deux formes de connexion yooyu noonu voilà deux formes de connexion yooyu voilà léegi je pense que comprendre ngeen loolu léegi ñu ñëw fii ma ne pour la connexion avec fil par exemple câble bi nga xam ne moom la ñuy utiliser la plupart du temps câble 4 5E lañ koy wax wala 4 6 boo gisee genre câble yooyu moom la ñu utiliser moom laa leen woon fii ci image bi nii genre câble yooyu moom mooy câble yi nga xam ne moom la ñu utiliser la plupart du temps pour brancher machine yi nga xam ne nii mooy réseau avec fil bi par exemple connexion avec fil wala li ñuy wax fibre optique nag moom la plupart du temps beneen bi la ñu gën a utiliser que ne fibre optique mais néanmoins jàppale ne fibre optique tamit câble la boo xam ne ni ñu koy utiliser parce que boobu connexion boobu moo gën a gaaw boo ko di utiliser entre machines yi daal donc façon câble yi en général moom ngeen di gis ci par exemple connexion réseau avec fil. voilà léegi bu dee connexion sans fil comme ni ma ko waxee rek onde rajo moom lay utiliser onde rajo nag moom ay genre fréquence la mi ngi mel ne par exemple. comme rajo yi rek bi ngi mel yow soo jàppee sa rajo par exemple rajo bi ngay déglu xam nga rajo boobu mi ngi lay indil benn son boo xam ne nii mi ngi jaar ci ngelaw li di ñëw loolu la ñuy wax connexion sans fil mooy onde rajo moom la machine sans fil yi tamit di utiliser pour en quelque sorte créer li ñuy wax réseau sans fil. voilà loolu daal laa ne woon grosso modo naa lañ ko indil pour expliquer leen lan mooy réseau informatique de façon générale pour ngeen comprendre ko. mën a am yenn notion de base yi daal maa ngi leen di jaajëfal ñëpp baax na salaam.